jërëjëf mbokki internet yi buur ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel ñu del soit ak beneen jotaayu xam-xam ki ñu ciy àndal tey di Serigne Cheikhouna Diop Novar diggante Sa Thiès Zarko man moom bi Serigne Cheikhouna waxee laa découragé man ndax bu ngeen xoolee ci vidéo bi nee naa ko Serigne Cheikhouna bul wax loolu waaye di confirmer chaque jour mën a seetam ak mën a ñaan yàllaam ak xam lan mooy bidéew xam lan mooy ilmul fëlëg ilmul nijum ak ilmul tabia tey nag dinañu dellu soit ak moom waxtaanee li ñëpp di waaj face to face Balla Gaye de Siteu ku ne xam ne ni samedi la may ànd ak alaaji Fadam tout alias Sappali Fadam maa ngi laa nuyu sam waa ji Buur maa ngi lay fay maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax di la ñaanal sutura di la ñaanal xéwal yaakaar naa ne tey ñëwati nañ fi ñu daan ñëw dayanteeg borom xam-xam bi sëñ Cheikhouna Diop ni nga xam ne nii yàlla ñëpp xam nañ li mu def ci wàllu ñaan tey nag Buur dañoo ñëw pour waxtaan ak moom ci lim ñuy wax ci wàllu làmb Sénégal yëpp di teg seen bët. waaye dama koy bàyyee kàddu gi nga duggal sëñ Cheikhouna Diop ñu dugg ci waxtaan wi ndax actualité bi yaatu na bu ñu paree ñu doog ñëwaat ci waxtaan. sëñ Cheikhouna boo nga lay nuyu bàyyi la nga néeg ñi lay seetaan. barke borom Tuba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziare di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér di ko ñaan itam umma islamique bépp di ñaan itam maanaam yàlla gën a dolli jàmm ci réew mi ci barkeb Seexul Xadim di leen nuyu bu baax sëñ Buur ak sëñ Fadam di gërëm bu baax a baax waa Actu Média ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne jamono ju nekk ñu ngi koy taxaw ci sunu jëmm gi jërë ngeen jëf. sëñ Cheikhouna damay ñëw rek ci combat bi laay dikk da nga insisté woon ci bu wér ne Sa Thiès vraiment dafa dal Zarko sama kanam te boobu maa ngi fi sàpp Fadam a ngi fi. waaw loolu yëpp rek mooy li may faral di wax rek du ndamu. du itam pour réew waaye lu seet ba gis ko la te it li may faral di wax rek maanaam nit moom su jàngee xam-xam rawatina ci xam-xam bii nga xam ne moom la ñu wax xam-xamu lasaraar néewaana mu jëf ci lu dul sotti waaye la maanaam mu xool ci lu mu dul gis boo gisee nag li ci bari li ci ëpp mooy ñi ko jàngut xamuñu ko di ko wax maanaam ñoo gën a bari en général saa boo xoolee yu mel nii bu jàllee nga gis ñi waxoon lii ñuy dugal ñee di dugal ñi en général li ko waral mooy da ngay gis koo xam ne li muy wax moom leer na ko ne jàngu ko waaye da koy nattale da koy tollale rek nga xam ne da ngay gis sax maanaam pour nga gis sax ku la mën a wax lu leer ci liy xew doo ko gis da ngay gis rek kii naan la ay bu kii dafay sarax bee ay nangam waaye ñu mën a taxaw carrément jël xam-xam bi xool ko natt ko maanaam mu peese mu jox leen mu génne leen poids de musique bi génne leen poids de musique yi génne sarax bi génne ki ëpp doole génne ki gën a néew doole nga xam ñaari ñi spécial bis bu ñu dajee woon wala bu ñu àndoon sax di wuti kan mooy njëkk am wala bu ñu songo woon kan mooy daan way laa bu ñu xeexoon kan mooy man way laa bu ñu doon wut kan mooy njëkk am yooyu maanaam sax duñ ko mën a xam. Buur su ma déggee sëñ Cheikhouna li mu wax mooy wax mbër day daan mu daan du résultat. du résultat. waaw loolu c'est-à-dire ci xam-xam bi ñuy xaw a xam-xamu lasraar maanaam loolu du résultat ndax xam-xam bi lu baatine la lu biire la loo xamante ni si tey su ko nit ki xamul maanaam muy indi jafe-jafe yu bëree bëri waaye su ko nit ki xamee pour mu ne lii maanaam mu seet lii xew gis ko maanaam lu ndaw lay doon ci moom mu xool mbirum doomu aadama itam xam ne fii la jëm xool nit itam xam ne lii moo ko yàqal lu ndaw lay doon ci moom xool mbirum nit itam xam ne lii moo koy defaral mbiram maanaam lu ndaw lay doon ci moom. sëñ bi pour yow Zarko lan moo ko xañ. waa Zarko li ko xañ làmb ji mooy ñàkk a fonk say sarax maanaam jëmmi sarax dafa am doole lool ci mbirum doomu aadama. gis nga Buur damaa jëlale sax nit ki xam jëmmi saraxam mais gis nga tey nga toog ba ci yàgg rek nga wax sa waa kër toggal leen man nangam ngeen saraxoo gis nga bu automatiquement gis nga bu ñu ko saraxee da ngay sentir ci sa jëmm ji benn woyof boo xamante ne si. da ngay mel ne ku def entraînement ba dikk ba xëppoo ndox maam ni ngay féexee ni ngay yëgee sa bopp noonu. maam dafa am jàmm joo yëg ci sa bopp ko comme noonu. surtout que sax mu fekkoon na nga nekk ci ay problème wala nga nekk ci ay jafe-jafe. boo gisee Zarko bi làmb ji bi ñu ko jàppee ba ni làmb ji jeexee ci ay xat-xat rek la nekk. waaw dëgg la de. da ngay gis ñun la dem na ko di waar am na fa problème police woo na ko fii CNC woo na ko fee ñëwaat na fii def na lii da ngay gis ne maanaam ci ay xat-xat day jug ci lii dal ci lii jug ci lii dal ci lii da ngay gis ne maanaam
ñàkk sarax rek moo ko moo ñàkk fonk ay saraxam la def moo tax loolu fanqalu ko lu bari. ñu ngi wax diggante Sa Thiès ak Modou Lo tey damay baral sama loxo rek. waaw man de moom combat boobu xoolaguma ko te it maa ngi dégg ñu koy wax rek man nag moom waxoon naa la fee jamono lépp loo xam ne daa man di taxaw su yàlla dogalee ma xool ko xam ca la ma cay xam maanaam danaa la wax ne lii nii moo ci am waaye su ma ko xool dit wax dëgg yàlla dama ci waxe bakkan dama ci wax ngir bëgg ku ma ku la gëm wala bañ ku la weddi man yooyu dalu ma maanaam li wértu wóor daal xam naa ne maanaam làmb la doon juy neex moom. balaa maa dem ca Balla Gaye Siteu loolu ca fin ba laay ñëw. waa ca sàppali. yaakaar naa ne buur sëñ Cheikhouna Diop réew mépp xam nañ ko fii làmb toll mu wax ci làmb mu am résultat nga waxat ci làmb mu am résultat sëñ Cheikhouna loolu yombul waaye fi mu jëm ak yow mooy dafa am ay combat yoo xam ne nii raar na ci sëriñ mu ñëw toog wax sénégalais ni diw day daan mu am ndam. tey jii wàllu ndam yooyu noonu di am te ndam mën a dem ba ci biir làmb mu changé. loolu nan ngay def ba xam ne suru làmb fii la nekk. waaw xam nga ñu baree bari dañuy wax ne sax ay làmb mën naa dem ba ca biir mu dëpp. fi mu ne loolu yëpp dëgg la. waaye gis ne dangay xool mbirum doomu aadama tey ñaari ñi war a dajee war a jàmmaarloo nga xool diggante bi kii li mu ko fi rawee ci sarax ak kii ni mu ko fi gënee moom boppam day xam ne kii nii maanaam pour mu def sarax ba dab ko ci diggante bi du yomb. nga xool itam gis maanaam ñoom ñaar nga xool nga gis biddiw nit ki maanaam ni mu gënee leer biddiwam. te mbiru biddiw du caaxaan. su ko defee itam ñàkk boobu mu nit ki ñàkk foog ay saraxam loolu mooy waral rab bi nga xamante ne si maanaam daf koy mën di yàqal day gàllankoor ci mbirum lu baree bari nga xam ne tey su mbir taxawoon ci wetam sax mu war koo def daf koy mujj soofantal su gisoon sax ku koy wax njariñam maanaam da koy mujj soofantal bu la seetaanoon nga toog fii wax ko maanaam li nga xam ne moo ne ci moom au lieu que mu xam ne kii nii mën naa faj jàngoroom maanaam day jàpp ne kii muy wax kii di wax nii moo fekk ne loolu lu baree bari la yàq ci àdduna waaye gis nga nit su nekkee ne dafa bëgg a avancer ci àddinaam lépp lu mu mën di doon maanaam war na caa xam moom ban yoon lay jaar tey yii tey sëriñ bi toog maanaam xool ñaari nit xam seen biddiw xam seen mbir ni mu taxawee gis seen i tabax mën a ràññee seen ay sarax mën a génne poids de mystique yi bu tollee poids de mystique yi rek xam nga boo jëlee 100 teg fii jël 50 teg fii moom dangay xam ne du benn waaw du benn. benn sëñ bi ci mën a seet la gars yi la ñaankat yàlla yi rawante ndax ku mënut seet mënoo ñaan. waaw loolu moom mooy dëgg ndax nit moom bu nekkee ne da nga koy seetal da nga koy ñaanal te mënoo koo seetal ba xam ay mbiram naka lay taxawee maanaam lan moo koy yàqal lan moo koy avanceel lii muy lijjanti lan moo gën a gaaw ci sottil ko. kooku mënoo koo ñaanal. ci xam-xam bii ñuy wax xam-xam la saraat la laay wax nag ndax jëmmi ñaan yàlla nag moom bépp jullit wala bépp jaam sax mën na ko ndax yàlla moom ñaanu ñëpp lay nangu waaye dafa am xam-xam bu ñuy wax xam-xamu lasraar mu nekk xam-xam bu baatine boo xamante ne si ku ko jàngul mënu koo xam te saa bu ko nit jàngee ba xam ko maanaam bu wér-wér mënu cee def lu du sotti. xam fi mu ne gis nga ñi nga gis ñu naan dañuy wax ay neex yàlla am naqar yàlla am xam-xam bii ñuy wax xam-xam lasraar bu ko nit ki jàngee ba maîtriser ko. bu gëmul yàlla mooy raw kooku. dëgg la. maanaam bu amul ndimbal bu amul tuuti ci ndimbalul yàlla maanaam mooy raw kooku ndax li muy jëflanteel day tegu ci itam maanaam fital tey boo ko jëlee dugal bal bi ñu di tiireer tiim ak mbooy boo xam ne daa fees dell ki naat ak i càpp boo dóoree da ngay am picc. mais nag su nekkee ne jàngoo maanaam yor fital gi tiim mbooy gi jàkkaarloo nit ñi musiba muñ dégg yaa ko def. mais buur yaakaar naa ne sëñ Cheikhouna Diop am na lu ñu waxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 Siteu. waaw. te mooy combat bi gën a populaire ci wàllu lamb. coow yi léegi mu tàmbali léegi nga xam ne nii semaine bii ñu jëm ci kattanu yàlla moom la Balla Gaye numéro 2 di. jàkkaarloo samedi jàmm kay ay fan ci des. muy samedi bii ñu jëm di weer. te yaakaar naa ne buñ jàkkaarloo ñoom ñaar. ba ca dimanche ja Sénégal gépp dañ déglu ci sëñ Cheikhouna Diop di wax. loolu leer na mooy loolu moom jox naa ko rendez-vous sénégalais yi. mooy Balla Gaye numéro 2 Siteu bu ñu jàkkaarloo ba pare. sëñ Cheikhouna Diop la mu doon wax dina ko confirmer wala ko confirmer waaye combat boobu ak Siteu ni mu amee dayoo. ak Balla Gaye ni mu amee dayoo. nga dégg li ci Sa Thiès wax. ban jàngat nga ci am. waaw xam nga ñun moom dañuy wax rek alhamdulilah rabbil alamin di wax ne itam nag ñun lamb ju mel noonu
taxawuñ pour saboter mbirum kenn. pour déstabiliser kii wala kii waaye li wér te wóor dafa am loo xamante ne si maanaam man maa ko gis maanaam te yàlla ma ko wan. maanaam ma seetal ma gis ko. gis nga làmb jooju yàlla xam na ne maanaam moom laa njëkk a gis sax ci làmb yi Siteu ak Modou Lo. Balla Gaye de Siteu nga njëkk gis. wallaahi moom la njëkk gis ci diggante Zarko Sa Thiès. waaw maanaam moom laa njëkk. itam waaw diggante Siteu ak Modou Lo. maanaam Balla Gaye moom pour te dire rek li wér te wóor du dara nag du bëgg du dara man kii yooyu kii ma waaye li mbiram di dikk ci man day bari. maanaam li mbiram di dikk ci man maanaam comme li ngay faral di gis mbiram day bari. yi saa dangay gis moom lu sori loo xam ne taxawagut. fi mu ne yàlla xam na ne maanaam lu baree bari damay gis Balla Gaye ci jëmmam dikkaat nekkaat roi des arènes. yàlla xam na ne te maanaam dama koy gis damay gis lu bëree bëri maanaam mu dikkaat maanaam mu nekkaat roi des arènes. sëñ Cheikh da nga gisaat Balla Gaye bu nekk roi des arènes. li feeñoon ci Bombardier maanaam daa feeñ daa taxaw ci mbiram. loolu muy Balla Gaye bu nekkaat roi des arènes te Balla Gaye Modou Lo mooy le roi des arènes. waaw te Balla Gaye bëriwut ak moom. waaw xam nga day gis ne maanaam comme waxuma ci làmb ji wala xeet yooyu saa nit seet souvent daf lay wan li jàll. daf lay wan li taxaw daf lay wan li ci kanam. fi mu ne tey seet. bu sa gis soree maanaam mu war na li ci kanamu doomu aadama bi maanaam muy gën a bari te gis nga Balla Gaye li feeñoon ci Bombardier dafa feeñ ci mbiram te fi mu nekk nii ku xool ku ne yéen surtout yéen ñi nga xamante ne si maanaam da ngeen suivre wàllu làmb nga xam ne seen yitte jëpp ci ngeen ko def da nga xam ne Balla Gaye mi jàlloon ay Boy Niang di ko jàpp di ko daan ay nangam da nga xam ne bokkut ak Balla Gaye mi wàcc ci aéroport bi dem barkaat dem. yaa ngi dégg Balla Gaye mii wàcc ci bërkat dem boo koy tëkkalee da ngay jël Balla Gaye ma jàppoon Yékini tër ko jàpp gone yi di leen duma. foofu la ay mbiram toll ci wàllu biddéew ci wàllu ñaan yàlla. waaw moo tax ma ne la moo tax lu bëree bëri moo tax ba may làmbam laa njëkk ci saal maanaam mu jàpp Siteu mi tër ko waaw. sëñ Cheikhouna l'essentiel de l'actualité a été dit. damay ñëw ci benn point. muy point boo xam ni. wala ñaari point Serigne Cheikhouna dafa sawar ci def ko ba noppi maye ko muy wàllu rab ak ku yaramam yàqu. waa xam nga dafa bari. loolu moo waral loolu quoi te. loolu nga ci am lu bari mën nga ci lekk lu bari mën nga ci mais lu tax. waaw maye ki la ma waral baatu. am ma may leen. du kii sax maanaam comme maye wala nangam waaye gis nga sëñ Bour maanaam nit ñi dañoo soxla ku leen dimbali. te la majeure partie duñ gis ku leen dimbali mais ku leen nax la ñuy gis te gis nga rab dafa bokk ci li gën a mën a yàqal doomu aadama ci àddina dafa bokk ci li gën a mën a gàllankoor mbirum doomu aadama ci àddina rab rek mooy gàllankoor nit maanaam ponkal magum jëm mu toll na ko yàlla binde pattut gumbuwut laggiwut maanaam mu xëy ne sëm mu toog ci kër gi du jëm fenn te lu waaye wax ma dugg ci maanaam rab rek ngay gis maanaam mu téye jigéen lu yàgg maanaam mënta sëy ku ñëw mu dàq. rab rek ngay gis mu téye nit maanaam nit ki sëy fukki at ak nangam mënta am doom. yaa ngi dégg rab rek ngay gis maanaam tey mu jekki saay di génne nit ki toog ba caag mu génne ko nit ñi muy toog di beroog. di merek lu nekk mu dugg ci. léegi nag su ko defee nit ñi ñu ci baree bari feebar boobu moo leen dal. te en général moom lañuy jug di ko faju ji fépp te. da ngay yàgg di dégg baatu fu nekk dugg naa fa lekk nañ sama nangam def nañ sama nangam mooy baat yooyu nga xam ne dama lay faral di wax en général soo ko déggee rek da ngay am lu lay metti ci métier mi. souvent tey nga nit woo la di la ñaanloo maanaam nga dégg ay baat yoo xam ne yow sax dootoo bëgg a doon. maanaam waaw ñaankatu yàlla ndax acte yi ni muy salté ak ni mu lay méttee. ok yaakaar naa ne sama kanam dina taxul yaakaar naa ne am na solo mais si Cheikhouna Diop dëgërte gi nekk ci dëkk bi sénégalais yëpp a ngi koy wax. banque dégg nañ sax ne président Ousmane Sonko mu nga ca Chine di déployer ay entreprise ak lu ne pour ñu indi ko ci réew mi pour ndaw ñu bëri am ci lu ñu jàpp. waaye loolu yëpp bëgg nañ nga la yaatal ko xoolal ñu ko waaye li ñu lay gën a laaj mooy guddi yi ñu toll ñii ut te mënuñoo am. mu métti ci ñoom lool. gaa yi amul xaalis di boole leen xaalis. waaw xam nga réew mi moom ci côté Zahir jàmbar gi bari na waaye nag mépp mbir moo gis rek mu nar a baax maanaam tàmbali gi mooy metti
mujjantal gi daal di neex saa boo gisee mbir taxaw rek njëkkantal gi daal di neex mujjantal gi maanaam dana doon loo xam ne dana metti ci ñu ko dana metti ci askan wi. kon alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu yàlla mayee ay njiit yoo xamante ne si saa su nekk ñi ngi dox ay jéego ngir réew mi mën a naat ngir ñu mën a am xéewal su ko defee nag ci wàllu baatin moom damay faral di wax ne képp nit koo xamante ne si day jàmbat ci wàllu wërsëg maanaam moom la neex waaye yàlla dafa am ay buntu yum teg yoo xamante ne si képp ku koy jëfandikoo maanaam tey jii rek tey sëñ Buur mën naa leen a jox wenn werd woo xamante ne si werd la woo xam ne moom la ñuy wax siru dirham wa dinaar loolu nag képp koo xam ne werdukat nga maanaam nga di ko doxal da ngay dimbalee waaye kenn du la dimbali ak mépp mbir mu mën a doon ma kilifa yu bari dañ ko yor di ko doxal xaalis nga lay may. werd wi maanaam xaalis ak wér maanaam barke daal barke maanaam saa su ko nit ki yoree di ko doxal maanaam lum néew maanaam dana xëy di dimbali ay nit di xëy di dundal ay nit weer dee muy fay ay nit te loolu ci Cheikh Ahmadul Khadim la booboo mu def ci xasida am ay tarjumaan bari ci mag ñu koy jëfandikoo su nekkee ne nit ki dafa bëgg a bari alal bëgg a am xaalis maanaam bëgg dina ci jàmm maanaam dund gu teegu tranquille li nga xam ne moo gën a jafe ci àddina da ngay def heure boo xëyee da ngay def bismillahi rahmaani rahim 19 ginnaaw bi nga def salaatu ala nabi ma noppi da ngay def bismillahi rahmaani rahim 19 alhamdulilahi rabbil alamin 582 arrahmaani rahim benn yoon maliki yawmi diin benn yoon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 19 ihdina siratal mustaqim 19 siratal ladina an'amta alayhim 19 ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin benn yoon maanaam lii ku koy doxal lu jamono ji metti lu jamono ji tar da ngay téye képp koo xamante ne si itam da nga beneen boo xam ne itam ci xaalis lay doxaat da ngaa bëgg a bëri xaalis nga xam ne itam da ngaa bëgg am yomb la surtout itam boo amee man koo jariñoo te souvent day soo xam ne danay am waaye li muy am du taxaw ci moom waaw kooku moom da ngay jël yaa ba dooxu yaa wadoodu yaa hadi yi ñetti baat yi ngay jël di ko wér de 175 mooy jàpp maanaam fidda mooy xaalis su la neexee itam nga bind yaa ba dooxu yaa wadoodu yaa hadi yi def ci parfum xàmb ko di ko sangoo ba noppi di wér wi kooku moom boo woppoon da ngay wér boo ñàkkoon da ngay am boo toogoon maanaam nga xam ne buñ téye woon say tànk sa nga xam da ngaa toog lu yàgg jugoo da ngay gis maanaam saw yaram moom dara dootoo ko jàmbat. sëñ Cheikhouna am na ci koo xam ne nii ba léegi bokkut ak ñoom. mooy ki nga xam ne nii lu mu yaakaar mu tas. waaw koo xam ne dañ naan ko kaay 5 millions ngi nii léegi. mu ñëw du ko fekk. ki nga xam ne bu ñu doon maye sax du am. waaw am na ñoo xam ne moom dañoo dëgër la moom. nga xam ne koo xam ne bu ñu doon maye nga xam ne maanaam dañuy may ñëpp bu ñu egsee ba ci moom dañ koy tëb teggi may kim dendal maanaam door a jàll. mais loolu lu koy waral. waaw loolu tëju ak rab. tëju ak boobu moo say ak biddiw doomu aadama bu tëju moo gën a bon ci mbirum doomu aadama. yenn saa yi soo xam ne day yàgg ci bitim réew maanaam di lijjanti ay kayit ñi jógee fa lay ñëw am fi ay kayit ba delluwaat bitim réew fekkaat ko fa ba nopp mu nekk ci problème mu kayit rek. te fi ne loolu gis nga biddiw bu tëju maanaam dansale ci mbirum doomu aadama. moo tax nit li may faral di wax ni muy toogee ba càgg mu dem ci médecin bi mu xoolal ko mbiram. mu xam ba xam daa amee jabet bilan waaw wala daa amee suukar wala tension bi fu mu toll noonu la war di toogee ba càgg mu xool sëriñ bu xam seet waxuma man de waaye na xool sëriñ bu xam seet ñu ci baree bari nag en général dañuy di nax te ñi ñi taseel mënuñoo seet dañuy jàppatu rek di leen wax waaye sëriñ boo xam ne dafa man seet xool say mbir ba xam ne yow lii mooy say mbir mu tegal la ko ci taabal ji mu leer naññi mu wax la say sarax nga di ko jëfandikoo billahi wa rabbil kaabati loolu kay moog jaaroo yam jaaro bu baax sama waaje si Ahmad Muhidin Samba Diallo daf ko daa wax day wax ne maanaam bu ñu la joxee jaaro nga dox fukki fan ak fukki guddi ak benn te gisoo ci sa bopp changement ba yëg ko tekkil sànni te xam ne jaaro bu baaxul waaye itam doo lay faral di wax ne boo taseeg sëriñ mu seetal la say mbir wax la say sarax nga di ko jëfandikoo nga dox fukki guddi ak benn te si yëgoo si ne say mbir soppiku na bu baax a baax bàyyil
sarax yooyu te xam ne waxul dëgg. bàyyi leen mu ngi noonu te xam ne sarax yooyu waxu la dëgg ni ñu leen ko diggee woon rek noonu lañ koy defee waaye dañ leen jox rendez-vous incha allah dimanche ndax Balla Gaye Reset incha allah bu ñu jàkkaarloo la samedi ci kàttanu yàlla buur ak faram dina ñëwaat seet si Serigne Cheikhouna Diop ni mu koy defee rek dimanche bu ci ne ca këram nga nekk ci allié mbeddum gendarmerie ba mbeddum penku ba képp ku fa ñëw na mu ko daan waxee am problème mu rab wala ngi indi yaram bu yàqu boo ñëwee incha allah danañ la faj sangat la bi isnillahi def ko rek te yàlla rek tax kon di leen jox dig daje incha allah ba dimanche ak jàmm ci diggante buur ak faram ak Serigne Cheikhouna Diop incha allahu rabbi